sant buur bi leen war a def naan ko buur bi yow jërëjëf topp woonu kat lu nu def war na kon ñu lay kennalit sant buur bi leen war a def naan ko buur bi yow jërëjëf topp woonu kat lu nu def war na kon ñu lay kennalit réewu jàmm mooy sunu réew mbokk xam ko tey ma ni yow lii ma war ta war la fi yow muy lu bon ñu koy randale kenn lay njukkal ñi fi doon xool si ñoom ba xam ku si gën wattu téere bii di bégal du ubbi daara di jàngale kenn lay njukkal ñi fi doon xool si ñoom ba xam ku si gën wattu téere bii di bégal ñu ubbi daara di jàngale wattu téere bii di bégal di ubbi daara di jàngale ñii ko doon xëccoo te di ay ndaw na buur di leen gën a fay ñépp am fi ndam mani kay raw bi ñii la far jawali ñi ko doon xëccoo te di ay ndaw na buur di leen gën a fay ñépp am fi ndam mani kay raw bi ñii la far jawali maahi ahmadooy ki fi raw soxna moo jë sama tanaw seeni may na gën di fi raw fekk nga ne ñoo ngi koy séddale maahi ahmadooy ki fi raw soxna moo jë sama tanaw seeni may na gën di fi raw fekk nga ne ñoo ngi koy séddale seexi muntaxaa naka buur yàlla yàggalaat te mu wér ndax naali mat ba mu far naal yeneen ba koy àggale seexi muntaxaa naka buur yàlla yàggalaat te mu wér ndax naali mat ba mu far naal yeneen ba koy àggale naal yeneen ba koy àggale